loko jaye baxna bazarte ko sax ana kay bi waxul kan ousenu ñanté mu liggéey trésor tan mo dafa bëggoon ma may jox ko xam nga effort yi ma def yépp pour yow suma ba ngon jot ci li nga bëgg ci lay dox li nga bañ duma ko def waxuma kenn joxoma kenn kep ku yow luma am jox la dang ma fekk ci lendeum ñotima duggal ma ci leer xam nga ñe wala fekk man ma la gëna nek bandi fuf bis boy ci moy ba wax jami la benn mo dama lay ray te duma la yërem amulo benn preuve bu palpable amo photo amo vidéo amo benn témoin le duggal ci man gënëw la ci boku mak genre goor yi nga xamanteni da ngay dugg ci ñom lek leen ba nga sét togué né dédét lool doxul ak man sey bi ma ngi yow da ngay sey par la force nu bax sokay def da nga ci gaaw balay sétane du ci dugg.